salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla ñu ngi ñaan suñu borom nangul ñu suñu mbooleem xarakaat te yàlla nañu yàlla fay yiw ci dayoom ci yërmande bi jaay rasulullah yàlla na yàlla barkeel mbir yi yàlla na yàlla def ubbee yàlla na yàlla def karange yàlla na yàlla def mucc ak muccule ñu ngi ñaanal suñuy waajur ñu ngi ñaanal suñuy waajur ñu ngi ñaanal suñuy waajur muy waajuru maanaam muy waajuru deret ñu ngi leen di ñaanal gudd fan wér yàgg fi lool te yàlla yokk seeni may bi jaay rasulullah tey nag dañ ñëw ci faayda boo xamante ni solo si foo ko natt ëpp na ko ndax réew mi ak àdduna bi toll na foo xamante ni ku si nekk war nga yittewoo fekk sa bopp wala aar sa bopp aarin boo xamante ni daal dina la dimbali ci saay-saay boroomi pexe njabar ak képp koo xamante ni rek sa yitte mooy lor doomi aadama yi mu ngi jëm nag ci suratu masad di tabbat yada abi lahabin nekk saar wu gàtt waaye saar wu doy waar ci wàllu kaaraange saar wu doy waar ci wàllu taxsin saar wu doy waar ci wàllu protection raddu saar wu doy waar ci wàllu xëy na xeex ak def nit xëy na safaan ak yeneen waaye li ñu tax a jug rek mooy nu ci nit mën a fegee boppam fegin woo xamante ni ku ko duut baaraam di nga xam ni waroo ko woon a laal xeex taxuñoo jug lore taxuñoo jug def nit loo xamante ni xëy na safaan lay doon it taxuñoo jug kon nit ki ñu ngi koy digal mu fexe bañ a bàyyi boppam di aar boppam fu mu toll ndax kat dëkk bi kuy xool fi ne nii di nga xam ni waa doy na waar aaral sa bopp aaral sa njaboot aaral koo mën a aar te yàlla tax di ñaan yàlla nangul ci ñëpp kon li ngay def mooy dangay fexe wut xalima waa dañuy wax xalima te bañ cee sori xëy na képp koo xamante ni yitteel na la boo leerloo dinañ la wax fan ngay wutee xalima bi ndax mënuñu ko wax publiquement ndax c'est un peu dangereux ñu ciy jéggalu nag wax dëgg yàlla wutuñu ci ku ñu woo di lii wala di laa waaye wax dëgg yàlla mënta nekk lu ñuy génne publiquement ndax c'est un peu dangereux boo wutee xalima bi bind tabbat yada boo xamante ni dangay def kun bismillah rek commencé tabbat yada abi lahabin ba mu jeex bu jeexee nga bindaat tabbat bu jeexee nga bindaat tabbat muy ñetti tabbat yada bu ñett yooyu matee moom ngay xàmb wut xasu xay boo ko xàmbee ak xasu xay suul ko ñetti fan boo ko suulee ñetti fan sulli ko ci ñetteelu fan bi sangoo ko ñetti yoon ci bis bi wa ilaa nga sangoo ko ñetti fan yoo xamante ni dañuy toftaloo kon ñetti tabat la waaye dafa am xalima bu spécial buñ koy binde sangoo ko ñetti fan ginnaaw ñu suul ko ñetti fan wala ñu sangoo ko ñetti yoon ci bis bi ginnaaw ñu suul ko ñetti fan mu nekk lu doy waar loo xamante ni nag lu yéeme lu jara def
képp ku am chance su def ko képp ku la jéem a fexeel wala mu jéem la def dara dina xam ne laal na lum warta laal. kon salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ñaan yàlla nangul jaamam yi, aar leen, sàmm leen ci barke yonent bi.